asalaamaaleykum mbokk yi ngelaw lu takku gi tàmbali woon démb ci diggu bëccëg gi dana jeex tey ci guddi gaaw gile bu 11h jotee ñu ñaan nag suñu mbokku nappkat yi bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay bu loolu weesoo dinañ jëm ci wàllu jaww ji gis que ne asamaan si dana wéy di bëri niir ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ba bëri bëj Saalum jàpp bëri sow dëkk bi loolee sax dinañ ko gis suñu prévision guddi tey gile ci bëri bëj Saalum bi ñu ngi wéy di am ay niir yoo xam dina mën a indi taw li ko dalee Ziguinchor jàpp Sédhiou Kolda ba boori Kédougou li des ci dëkk bi nag asamaan si dana xaw a leer dina am tuuti niir nag yoo xam ne dañ ko seetlu ci sow dëkk bi maanaam Petite Côte bi jëm ba boori Ndar température yi dana wéy di dal ci sow dëkk bi 20 degré ak ñeent dana yéeg tuuti nag buñ ko méngaleeg démb ci guddi 20 degré ak ñeent ci Ndakaaru ak boori Thiès 20 degré ak juróom ca Ndar ak boori Mbuur buñ demee nag ci boori penku réew mi foofee température yi dana gën a kawe danañ dem ba ci 20 degré ak juróom ñett ca boori Tamba 20 degré ak juróom ñeent ca Matam ak Podor 30 degré ci diggante Kaffrine jàpp Bakel 30 degré ak ñett ca boori Linguère mbokk yi ëllëg bu ñu xoolee ci daanaka suñu nataal dañuy gis que ni asamaan su dal lay doon jant bi dana fës lool tàngaay bi nag dana tar lool ci biir dëkk bi ngelaw la goo xam ni ngelaw mbooyo lay doon ngelaw loolu mooy jugee diggante Mali Mauritanie waliyaan dugg ci Sénégal ngelaw loolee nag dana ànd ak tàngaay waaye tamit dana ànd ak mbooya ci ëllëg ci bëccëg gi bu ñu demee sax ba ci guddi gi loolu la ñuy gis ba léegi mbokk yi température yi dana dalee ci 20 degré ak juróom-ñett jëm ba 20 degré ñeent fukki degré ak ñaar ci diggu réew mi waaye tamit boori penku ñeent fukki degré ak ñett muy température bi gën a kawee ca Matam ak ñeent fukki degré ak ñeent ca boori Bakel boori bëj Saalum foofee tam dana wéy di tàng ñeent fukki degré ak ñaar jëm boori Sédhiou ak Kolda bu ñu demee ba boori sow fee nag ca Ndakaaru dinañ gis que ni ngelaw liy jógee ci géej gi mooy wéy di des ca Ndakaaru ba tax na tàngaay bi du ko tax a tar noonu mbokk yi ci tënk rek guddik tey gile dana wéy di ami niir yu bëri ci dëkk bi rawatina boori bëj Saalum foofee danañ fa séentu ay taw yu néew lay doon waaye ëllëg nag ci diggu bëccëg gi dana tàng mbokk yi dana tàng lool ci gox yu bëri ci réew mi rawatina diggu dëkk bi jàpp boori bëj Gànnaar penku ba boori bëj Saalum ñu ñaan leen nag ngeen bàyyi xel xibaar yu nu mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay dig daje mbokk yi ba ci yeneen i bés ci yeneen i xibaar météo di leen ñaan ngeen dal ci jàmm ba beneen yoon incha allah.